وكم أكر كم من قناطير مرتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokki ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu juróom fukk ak benneelu dars ci téere bi nga xamante ne mooy ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan فالأدب الأدب يا ذا السالك فإنه الباب لكل سالك. Go in search of the science of education and apply it, because it is the door to success. Allez à la quête de la science de l'éducation et appliquez-la, car cette dernière est la porte du succès. mbokk yi, abal faydu tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne fal adaba, yow taalibe tijaan bi, ginnaaw bi nga xamante ne wax naa la nga wut ñeenti xeetu xam-xam. bu njëkk ma ni na nga fexe ba xam borom bi moom mi nga xamante ne moom lépp. ñaareel bi ma ne la nga fexe ba nga xam nan la ñuy jaamoo yàlla moomu nga xamante ne moom lépp. ñetteel bi ma ne la nga fexe ba xam bakkan ak nu mu tëddoo ci lépp loo xamante ne daal dalay yóbbu ci lu dul jaamu yàlla. ñeenteel bi nag tey ma ne la man Mawlana Cheikh al Islam, yow taalibi tijaan bi, nanga wut xam-xamu teggin. mu tegaa ci baatu ëdëb mu newaat boo amee xam-xamu teggin nanga ko jëfee. yaa za saliki, yow taalibe tijaan bi nga xamante ne soobu nga ci yoonu xam ki nga xamante ne mooy suñu boroom. fa innahu, naka xam-xamu teggin boobu, albaabu mooy buntu li kulli saalik, ñeer képp koo xamante ne soobu na ci yooni maarifatu billah. mbokk yi, saaxibul faydati Ibrahimiya Barham ibn Abdullah mu ne yow taalibe tijaan bi nga xamante ne nag yow fas yéene nga tegu ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu xam sa boroom. fas yéene nga tegu ci yoon bi nga xamante ne mooy liggéey ñeel sa réew. mooy yoon bi nga xamante ne ba tey fas yéene nga jàppale mboolem jullit. boo ci jël rek na nga xam ni na nga jiital xam-xamu teggin, na nga fexe ba am yar. boo amee yar nag na nga ko jëfee, ndaxte yar boobu nag mooy buntu ñeel ci mboolem li nga xamante ne bëgg nga ci jot. Baay wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wa innaka la ala xuluqin azim. yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aji nekk na ñeel la jikko joo xamante ne jikko ju màgg la. kon da ngay gis ni Alxuraan yàlla bu muy tagg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko, ci yar bu rafet ci la ko tagg. kon ba tey itam mooy li ñu bàyyi di wax ni nañ wutu jikko ju rafet, nañu am yar. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. man yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man sama boroom kat moo ma yar, loolu moo tax sama yarin moo gën ci yar yi. kon ba tey itam yenent bi ba mu demee bay wax ci boppam, bu dee sax bàkku lañ koy tuddee, ci yar bu rafet la bàkkoo. kon ñun itam nañ xam ni ci yar bu rafet rek la ñu mën a amee li nga xamante ne moom la ñu bëgg. ba tey itam ñi gis fu Mawlana Cheikh al Islam bind mu ne yaudduuna xaqal xaqi fi wasli xibbihi muhammadi muxtaaril ilaahi wa muntaqa. mu ne nit ñi doomu aadama yépp
dañuy joxe àqu seen boroom waaye nag ci buntu soppee yàlla mi nga xamante ne mooy yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne moom la yàlla tànn mu doon ku tëj nubuwa ak rasul waaye ci biir tànneef boobu yàlla tànnaat ko mu doon ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef kon lépp lu ñu bëgg a jot ci yàlla rek ci buntu yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy jaar te bu ñu fàtte nag kooku la yàlla tàgg ci jikko ju rafet kooku moo wëlbatiku mu ne man maa yor macha allah jikko bi gën a rafet ci jikko yi kon ñun itam lépp lu ñu bëgg rek nañ ko teg ci jikko ju rafet mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon jël tey di leen sant leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf